maa ngi lay jox ñaari ñaan yoo xamante ni boo ko waxee suba ak ngoon bu ci nekk ñetti yoon suba ak ngoon jeex na soxlootuloo subhanallah naan da ngay dem ñu lay takkal ay téere wala da ngay dem ci ay njabarkat wala da ngay musal sa bopp wala boo comme yow da ngay liggéey ci bureau wala da ngay liggéey marché wala yow yaa ngi ci business bi doy soxlootuloo loolu subhanallah ñaari ñaan yoo xamante ni boo ko waxee suba ñetti yoon boo jullee suba pare wax ko ñetti yoon ngoon soo jullee ngoon tamit par exemple tàkkusaan nga wax ko aussi ñetti yoon bu ci nekk yàlla moo lay aar ci lépp lu jëm mooy ci seytaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dara du la lor subhanallah dara du la lor allahu akbar képp ku wax ñaan bi lam yadurruhu shay subhanallah shay nakira yàlla moo lay aar moo xam lu jëm ci ay mooy jaan ñi nekk ci àll yu exemple mooy ñaan leen ñaan bi yàlla aar la ci ñu soxor ci ñu iñaan ci njabarkat sàndikatu mooy korte di yàqal ay nit subhanallah yàlla moo la ciy aar bi ci njëkk mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu alim nga wax ko ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon tàkkusaan boo julee tàkkusaan ba pare wala boo kiiwul tàkkusaan nga def ko timis ngoon ñaareel bi mooy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq gis nga ñaari ñaan yi nga wax ko suba wax ko ngoon jeex na yàlla moo lay aar jaratul ngay tiit naan da takk ay mbir ak déedéet c'est fini yàlla moo lay aar mais fekk nga wóolu yàlla gëm yàlla lu koy toj nag subhanallah mooy ñàkk wóolu yàlla dem ci ay njabarkat te xam ngeen ku dem ci ay seetkat wala ay gisaanekat wala ay mbir ñooñ di sànni ay pétaw yooyu déglul ñaar yi soo jullee 40 jours yàlla soxlawul sa julli subhanallah kon bari na tey ñoo xam ne ci ñun ñu ngi julli seen julli yàlla soxlawu ko subhanallah ñaareel bi mooy boo fa demee ñu wax la nga gëm liñ la wax dem fa ñu wax la nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na subhanallah man ata arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul nee na faqad kafara bima undila ala muhammad mooy kan yow génn nga ci lislaam subhanallah kon ñaata ci ñun tey ñooy jullit ñaata ci ñun tey ñooy jullit ñaata ci ñun tey ñoom la yàlla nangul seen julli ku dem ci ñooñu 40 jours sa julli yàlla soxlawu ko subhanallah te boo fa demee ñu wax la nga gëm nekkatuloo jullit ñaata ci jullit ñoo perte tey nar a perte yowmal qiyaama ñu tuub gaaw kon dellu ci yàlla sax ci ñaan yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ñaanu sunna yi suba ak ngoon nga répété ko ñetti yoon bu ci nekk jeex na jàng ko nga mokkal ko jàngal ko sa njaboot jàngal ko say doom jàngal ko sa waa kër jàngal ko say wayjur macha allah yàlla aar la ci lépp lu bon loo gis ak loo gisul loo xam ak loo xamul lu jege ak lu sori moo xam yaa ngi liggéey yaa ngi ci bureau yi wala yaa ngi ci marché yi wala boog yaa ngi kurti wala yaa ngi ci oto yi wala foo mën a ne ñaan yi na nga ko ñaan avant ngay génn sa kër bi maanaam suba ak ngoon yàlla aar la lu jëm mooy ci seytaane moo xam ci mbirum jaan moo xam ci mbir yooyu yëpp yàlla moo lay aar kan mooy gis ñaan bi wala ñaan ñi bàyyi ko fi dem naan da ngay dem jëli leneen loo xamante ne day tax yàlla du nangu sa julli waaye day tax nga génn lislaam yàlla mere la yàlla rëbb la subhanallah nga nar a dee dajeeg sa borom mbugalu bàmmeel yowmal xiyaama gën a métti yàlla na yàlla musal ñu ci mbugalu bàmmeel may ñu mujj ba rafet may ñu aljanna amin ya rabbal alamin kon jàng leen ñaan bi ngeen mokkal ko ngeen jàngal ko seen njaboot